أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول وجاد لي بجامع صلى الله تعالى عليه وسلم بخير سول. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكن معيذا لنا من شر ذي حسد مع شر طمن وشر عين الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki waa daaray Xidmatul Muslimin ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare yi ñëpp képp ku nekk ci daara ji rek ñu jël nuyoo bi yëpp di ko jébbal suñu jëriñ ni Cheikh Abdou Khadre ci nuyoo bu tey bi muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi jéggalu bu baax te di am mbégte ci ànd ak yéen ci jotaay yi ñu daan amal chaque àllarba. tey nag ñu ko fas yéene waxtaane benn thème bu am solo muy nit ki rawatina jullit bi naka la war a melawoo ba am jikko yu rafet. incha allah mën nañu la waxtaane. waaw jikko yu rafet nag moom suñ ci bëggee def ab tamit bu gàtt rek mooy jullit bi mu takkoo melo yi nga xam ni mooy jikko yu makaarimul axlaaq mooy mu làmboog ak jub ak kóolute ak dëggu ak maandu nekk ab muñkat di ab yërëmaakon. yooyu yëpp day làmboog jikko ju rafet yi nga xam ni moom la war a lii pour mën a am jikko ju rafet moom jullit bi mooy mu melal ab xolam ak làmmiñam ak i cëram mbooleem cëram yi rek ci li nga xam ne jëflante yi nga xam ne day feeñ mu ànd nga xam mu ànd ko nit ñi wala mu ànd ko yàlla. moom jikko ju rafet nag dafa am taxawaay bu màgg ci lislaam ndax sallallahu alayhi wa sallam di ko suñu borom di yónni moom ñu naan ko wa innaka la ala xuluqin aziim. yenent bi mën nañu ci askan bu baax bu tedd la bokkoon waaye nag taggeewu ko ci askan bu baax ak bu tedd waaye da ko taggee jikko ju rafet. kon nag yow jullit bi war nga melawoo jikko yu rafet te góorgóorlu ci bu baax a baax ndax jikko ju rafet moom bu ñuy wax ak ngëm yàlla leen muy jikko ju rafet. jikko ju ñaaw nag moom mooy ak naafeq wal iyaadu billahi yal nañ ci yàlla musal. loolu mooy jikko ju rafet niñ ko mën a déggee ak taxawaay bi mu am ci lislaam. alquraan karim indi na ay tegtal yu bari ci jikko ju rafet maanaam jullit bi naka la war a meloo ci jikko ju rafet. aaya bi ñuy wax ni wa qulu linnaasi husna yu suñ boroom mi ngi ciy digal mi ngi ciy wax ni nit ki suy wax dafa war a rafetal ak waxam. bépp wax ju muy wax rek ak nit ñi dafa war a rafet. moo lay waral ni nag suñ boroom alxuraan moom bàyyiwul dara loo xam ni jullit bi war na koo melawoo ci jikko ju rafet. alxuraan soññi nañu yéen ci tamit soññi nañu ci jikko ju rafet ndax moo Sayyidina Aïcha ni wax naan innal mu'mina
li yudrika bi xusni xuluqihi darajatu saa'imi qaa'im. nee na jullit bi bu amee jikko ju rafet mi ngi mel ni ku am darajay aji woor koo xam ne day woor rek dëkki ko, kooku am jikko ju rafet day am daraja yooyu. yow jullit bi nag yowatina yow sama mbokk mu tedd mi na nga xam ni li ngay jëflante nit ñi ci jikko ju rafet day tax say daraja gën a màgg fa yàlla. loolu nag day lii yëpp day boole yëpp ci nga xam ne jikko ji nit ki war na koo melowoo ci digganteem ak yàlla ak nit ñi. jikko ju rafet na moom dafa nekk benn jumtukaay boo xam ni benn wasila boo xam ni doomu aadama bi rawatina jullit bi day ci mën a jige yàlla. ndax jëf yu sell yi nit ki du ko am mukk lu dul ni dafa am jikko ju baax. nit ki def jëf ju baax lu dul dafa am jikko ju baax. jikko ju baax nag dalay dimbali ci ñi nga mën a ni ñu mën a tabaxee suñu société boo xam ni société boo xam ne ñun dañuy dimbalante ci bëggante ak wormante ku nekk wekk sa moroom. nit ki jikko ju rafet dina ko may mu taxe am jàmm yi boppam, maanaam mu am noflaay. jikko ju rafet moom ci nga mën a amee nit ñi bëgg la. ndax nit ñi moom wala yaasu billah boo bonee jikko moom kenn du bëgg a ànd ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama bu'istu li atimma makaarimal axlaaq. Yonent bi nee na yónni nañ ma ci yéen ngir ma mottali jikko yu tedd yi. yow jullit bi nag na nga xam ni jikko yu tedd moom mënoo koo ñàkk am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññ na la ci wan na la jikko yu tedd nan lay mel, ndax moom ku rafetoon jikko la masha Allah. lu jiitu loolu tamit suñu boroom wax na ko ci Alxuraan indi ci ay dalil yu tedd yu màgg yu bari tamit. nit ki naa noonu ala kulli xaalin wota manqué jikko ju rafet. yéefar bi sax moom am na melo yoo xam ne bu ko melow dinañ ko mbugal de mais du dugg mukk safara. ndax soo jëlee sémmiñ di ko daaj ci dattu garab noonu muy waddee noonu la turu yàlla mees xol. soo koy jëfandikoo di ko sellal su yàggee tilim yépp dina wadd benn par benn. kon nag nañu góorgóorlu bu baax ci soññante waat suñu biir ci jikko ju rafet. Borom Tuubaa de dafa ñëw moom feddali li yàlla subhanahu wa ta'ala wax ak li Yonent bi wax. moom nee na jikko ju rafet nekkul rek ci wax nii rek laysat mujarradul kalaam, waaye nee na li fi nekk nag mooy nga suub sa xol ak sa làmmiñ ak say cër yi nga xam ne day feeñ ci jikko ju rafet, ci waxin bu rafet. nit ki wax ju nooy ji mu lay wax sax loolu dafa bokk ci jikko ju rafet. waaye yow sama mbokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu ngi jëlee ci Abu Darda radiyallahu anhu mu ni maa min shay'in asqalu fi miizaanil mu'min yawmal qiyaama min husnil xuluq wa inna Allaha yubghidu al-faahisha al-bazii. moom nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni
amul benn mbir bu ñuy teg ci balaa yow xiyaam ëllëg lu gën a diis xusnul xuluq waaye yàlla suñ borom nag bañ na ko koo xam ni laa qadarallaahu laa samhu ku ñaaw jikko yàlla ci yàlla mosoon yow mbokk jullit bi nag na nga xam ni yaa jikko yu tedd yi de mooy ak rafet ni ngay jëfandee ci nit ñi mooy yoon bi nga xam ni yoon bu yomb la ci nga mën a jege yàlla Abu Hurayra doon na wax ni moom it dafa laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an aksari maa yadxulu naasu janna ñu ëpp di ci ñuy dugg àjjana qaala sallallahu alayhi wa sallam wallaahu xasab ku ragal yàlla ak ku rafet jikko ñooy ëpp bu yawmal xiyaama ñuy dugg àjjana ñoo ci ëpp ku rafet jikko te ragal yàlla rek insha allah suñu borom dina la dugal ca këram gu màgg boobu bérébam màgg boobu mu naan ni moom Abu Hurayra mu laajaat wa su'ila an aksari maa yadxulu naasa an-naar fa qaala al-famu wal farj Abu Hurayra laajaan na Yonent sallallahu alayhi wa sallam li ëpp lan moo ëpp loo xam ni nit ki mooy waral nit ki dugg safara ba muy di safara ñi ëpp ñuy dugg safara li ci ëpp mooy gémmiñ ak sawukaay gémmiñ ak sawukaay ñoom ñaar ñooñu dangereux lañ li ëpp luy dugal nit safara ëllëg ñoom ñaar ñooñu ci lay jaare kon nag yow sama mbokku jullit jikko ju rafet de mat naa taxaw lool waaw jikko yi nag jikko yi jigéen Alxuraan indi na ko soññee na fi yu bari leeral nañu ko ci ay mawaadi yu bari maanaam ci ay béréb yu bari ñu naan as-sidqu wal amaana nit ki li ñuy tax moo xamee ni moom jikko ju rafet am na ko mooy nit ki daal ku dëggu la ku am kóolute la maanaam ku wóor la ci suñu borom mi naan wa quulu linnaasi husnan ni wax ak nit ñi gën ngaa rafeti wax mooy booy wax ak nit nga wax ak moom ci kàddu bu teey kàddu bu dal loolu ba tey day waral ni yow ñi am nga jikko ju rafet ñaareel mooy jikko ju rafet ak muñ kuy muñ rek am muñkat rek ku di muñkat rek xamal ni kooku moom jikko ju rafet am muñkat ay indi nag mu naan wala qad karamnaa bani aadama mbiram dafa teral doomu aadama moom waaye nag doomu aadama moom dafa mel ni ba tey daa xamul boppam ni ko suñ borom teddalee fii ñu nekk suñ jamono yi daal gis nañ ay nit ñoo xam ni dañoo yegg ba ci asfala saafiliin yal nañu sama borom sàmm te mosal ñu ci jikko ju ñaaw xëy moom day làmboog tedd nga fii moom jikko lay làmboog jikko yu tey nga sóob sa cër yépp ci def lu baax ñetteel bi mooy nga toroxlu ak rafet mi ngay jëflante nit ñi rafet mi ngay jëflante nit ñi tamit loolu day wane ni yow mii kat ku rafet jikko na ba tey rafet ak ñi ngay jëflante nit ñëpp doo ci xaajale dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax naan
rahma wa husnu taamu maanaam yërmaane ak rafetal ni ngay jëflante ba ci bàyyi ma yi sax di rafetal ñoom li ngay jëflante ñoom dafa am solo rafetal ni ngay jëflante bàyyi ma sax daa am solo ndax yéen seen nee na man laa yarham laa yarham pour yërëmi deesu la yërëm maanaam ku yërëmul ñi ci suuf ki ci kaw du la yërëm kon nag yàlla nañ sama borom may jikko ju rafet te musal ñu ci jikko yu ñaaw ba tey moom jikko ju rafet fii la ciy bokk rek mooy nga wekk ak jullit ñi nga wormaal jullit mooy nga wormaal mbooleem ak jullit ñi yëpp fexee ko riim ndax ak jullit ñu nekk juróom-benn Yonent sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ Abu Hurayra mu naan xaqul muslimu sitta iza talaqaytumuhu fa sallimu alayhi boo dajee moom nga nuyu ko ndax nuyoo moom nekkul rek romb nit ki ni ko diw mën la diw nit ki soo rombee sa mbokkum jullit taxaw saafanteeg moom maanaam nee nañ ki njëkk a nuyu moom dina am fukki ngëneel am na fukki ngëneel bismillahir rahmanir rahim maanaam jikko ju rafet ba tey lii ci bokk mooy ixtiraamu xuquuqal muslim maanaam nga wormaal àq jullit Abu Hurayra jëlee nañ ci moom mu laaj Yonent jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam astaghfirullah mu ne àq jullit juróom benn la iza talaqaytuhu fa sallim alayhi boo rombee jullit boo leen dajee nga nuyoonte moom saafante ndax ay jullit bu ñu dajee ka njëkk a nuyoo maanaam bellil kanamam maanaam mu reetaan moom dina am fukki ngëneel yeneen yi del yi nag keneen ki lañ ko jox taxaw saafante kafre dooga dem loolu lu am solo la day wane jikko ju rafet ak lat wa iza da'aka fa ajibu wa iza stasnahka fansah lahu maanaam su la woowee nga wuyu ko su la conseillé su la digalee lu baax nga digal ko ba tey wa iza atasa fahmadillah fa sammathu bu tiflee nga ne ko yarhamukallah wa iza marida su feebaree fa aduhu wa iza maata fattabahu bu feebaree nga seeti ko su faatoo nga dem bokk ci ca rob ba loolu yëpp day wane ni nit ki la naka la war a mel Yonent bi da cee wax ci jikko ju rafet ndax moom ku rafetoon ay jikko la moo tax muy soññi jullit ñi daawul dañ di ci soññi jullit ñi bari na xadiis yi mu indi yëpp ci wax ci jikko ju rafet ak naka la ko nit ki war a fàggu Alxuraan wax ci lu bari borom Tuubaa tamit wax na ci lu bari yàlla nañu sama borom may jikko ju rafet ñuy jëlee ci Seydina Ali karamallahu wajhahu mu naan jikko ju rafet moom mooy njalbeenu lépp lu baax rek jikko ju rafet mooy njalbeen ba tey mi ngi naan jikko yu rafet moom am na ay ngëneel yu bari mu ni man saa xuluqahu azaba nafsahu Seydina Ali moo ni koo xam ni dafa ñaawal jikkoom moo mbugal boppam jullit bi moom wota melo yu ñaaw ku ñaawal sa jikko rek yaa mbugal sa bopp Seydina Ali loolu la wax mu daan ni husnul xalqi tamru qulub jikko ju rafet day dundal ak xol moom jikko ju rafet boo ko amee
di dund ab xol ndax yiñ ci wax yépp moom jikko ju rafet ay dëggoog ay kóolute yooyu yëpp lay dundal xol ndax nit ki moom boo dëggoo moom doo tiit sa bopp moom waaw sa diggante nit ñi doo ci tiit ba tey mu ni mu melal moom Seydina Ali mu ni alxilmu bi annahu asaasa axlaax wal xayaa fi zinata jamaa ba tey lewet dafa bokk ci jikko ju rafet lewet ak am kersa daa bokk ci liy taaral jullit bi jikko yu rafet xusnul xuluq moom yuurisul mahabba day tax nit ñi bëgg la moom jikko ju rafet ndax nee na ku rafetal sa jikko rek dangay am mbokk yu bari bu rafetal jikkoom am mbokk yu bari nit ñi moom ñu doon ko wax ci njëlbeen bi bu ko li ñaawee sa jikko ñaawee nit ñi kat sin lay daw sori la waaw loolu daal moo aju ci jikko ju rafet Abu Hurayra doon na jëlee na ci Abu Hurayra mu noon wax naan Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa maa husnul xuluq ya Rasulullah lan mooy jikko ju rafet Yonent bi ni ko tasim man xataxaka man xitaxaka maanaam koo xam ni dangaa doganteeg yow comme ay mere yooyu rek yow bu ko mere na nga ko jokk na nga jokk ak mbokk ku daggante yow mbokk rek na nga jokk ak mbokk ku la tooñit na nga jéggal ko ku la buggul ba tey nga koy jox loo am rek nga jox nga nit ki moom soo ko neexul sax say soo amee rek jox ko rek di lay bëgg loolu jikko ju rafet da koy def ci nit suñu borom subhanahu wa taala aaya bi mi ngi ci soññe ci nit ki mu dëggal maanaam di dëggal ay waxam te matal kóllëre mi ngi naan laysal birra an tuwallu wujuhakum maanaam mbaax rek nekkul rek ci lan ci di julli rek waaye nag baax dëgg mooy lan nga gëm yàlla gëm yenent bi gëm bis penc mu daal di ñëw ba fii daan ni wa aqaama salaata wa aata zakaat wal muufuuna bi ahdihim aay bu gudd la mu daal di ñëw ba ci fi muy waxee baatu ko xandu mu daal ni na ngeen ni matale kóllëre di ko jiitu muy wa aqaama salaat wa aata zakaat ngeen ni taxawal julli sàmmonteeg waxtu yi te génne azaka maanaam moom kóllëre ëllëg suñ borom da koy laaj yow ma xiyaam nit ki bu la jiwee lu baax ndéem mënoo koo fay sax fexeel bay jëflanteeg moom yow sama mbokk fexeel bay jëflanteeg moom jikko ju rafet suñ borom wax na ci am na ay dalil yu bari yu ñëw ci Alxuraan jikko ju rafet du fii lii nag pour ñu mën a indi lépp nag waaye suñu am tollu rek mooy jikko ju rafet daal li nit gi war a takkaayoo la rawatina jullit bi mu war a takkaayoo la moom jullit bi Anas jëlee nañ ci Anas mu ni Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kenn du am ngëm ci yéen kenn du am ngëm bu mag yéen laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi ndem niñ bëggal boppam su ko bëggalee nit ki kooku am na jikko jooju ñu naan jikko ju rafet te fi mu ne nii suñu jamono bii dañuy xool ni daanaka ñu ngi ci mujjub jamono nit ñi am nañ xam-xam am nañ alal waaye nag mooy dañoo doylu
àdduna dafa ñàkk solo ci Sëñ Sam Mbaye doon wax naan àdduna jërul àllaaxira maanaam nit ñi dañoo jël seen àdduna teg ko seen àllaaxira ku jël sa àdduna bindee ko àllaaxira rek dina la wexxat yal nañ ci yàlla musal mooy ñi nga xam ni ñàkk jikko ju baax moo tax dañuy xool seen intérêt personnel lépp mais xooluñu jullit ñi maanaam seen diggante nit ñoom nañ mucc rek loolu mooy jikko ju ñaaw te jikko ju ñaaw moom waxoon nañ ko ci njëlbeen ba mooy ak naafeq jikko ju ñaaw mooy ak naafeq ba tey borom Tuubaa moom ba mu ñëwee dafa feddali ci yàlla wax ak yeneen bi wax moom ci lu leer la nekkoon bu ñëwee nee na lil Mustafa na waytuma yu jadditu sunnatahu garra wa inni ahmadu moom nee na dafa ñëw ngir yeesal diine yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam moom it wax na ci jikko ju rafet ci téere ni jikko ju rafet wax na ci moom wax na ci lu bari yal nañu sa borom fayal leen wàcc borom Tuuba jikko ju rafet moom jikko ju rafet ab taar la ci jullit bi aji gëm ji jikko ju rafet ab taar la ci moom jikko ju rafet moom day tax suñu borom gërëm la mooy sabab li tax suñu borom gërëm la bu ko jaam bi amee mooy caabi ji tibbi caabi texe jikko ju rafet àdduna ak àllaaxira te yii moom la jikko ju rafet àndul ku am yii rek kooku de am na jikko ju rafet mooy lan ñu ko waxee woon koo xam ni du fekk ay jaaxaan mukk mu dëggal ko maanaam moom ci lu jub la nekk mooy as-sidq ku am yërmaande ku tey ay wax ci diggante yi di jéggale di jëllale moom doomu aadama bi day mucc ba nga xam ni jullit ñépp dañ koy bëgg moom ba tey di tasaare lu baax day tax ñépp bëgg la société bi ñépp bëgg la moom jikko ci rafet tey waral maanaam nit ñépp bëgg la ba tey nit ki war naa xel ci takkaayook makaarimal axlaaq yi nga xam ni moom la yonent yeeg saadaxoona yeeg siddiqiina yeeg ak ñépp ñu baax rek moom lañ melawu moom jikko ju rafet day tax suñ boroom musal la ci lépp loo xam ne rek ab danger la te ku yàlla gërëm de moom kooku de xanaa bërëb bu tedd boobu rek moo di gërëm yàlla nañu sama borom may jikko ju rafet jikko yi makaarimal axlaaq yépp rek jullit ñi yonent bi wax na ci lu bari suñ borom tamit indi ci ay tegtal lu bari borom Tuubaa wax ci lu bari moom jikko ju rafet yal nañ ko sama borom may dolli ñu ko ba tey bokk na ci jikko ju rafet moom mazahir husnul xuluq moom jikko ju rafet lu màgg la bokk na ci ba tey bëgg sa ñaari waajur yonent bi am na saxaaba bu ñëwoon ci moom jëlee ko ci Abu Hurayra mu daan ni yaa rasulallah man axaqa naas bi xusni saxaabatihim kan moo gën a yeyoo ci nit ñi ci nga ku gën a yeyoo ci nit ñi bi xusni saxaabatihim
ci nga ànd ak moom mu wax ni ko xaala ummuka mu ni ko summa man mu ni ko xaala ummuka mu daal ni ko waat ko summa man ko xaala ummuka ba muy ñetti yoon mu waxaat ni ko xaala summa man xaala abuka kon nag rafetal jikko sa ñaari waajur ba tey lu am solo la waaw suñ borom naan wa wasayna linsaana bi waalidayhi husnan ndogal nañ ci yéen maanaam wasayna linsaana bi waalidayhi husnan dénk nañ doomu aadama ñaari waajuram ngir lan mu rafetal jëm ci ñoom moo fii la waxee naan wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan su borom dogal na ci nga jaamu ko moom dong waaye nag na nga rafetal jëm ci sa ñaari waajur suñ borom mi ngi wàññi ko ci nit ki mu bëgg ñaari waajuram yow sama mbokk nag na nga fàttaliku ne naka jikko ju rafet moom lu nit bi war a takkaayoo la jullit bi moom la war a takkaayoo ba ci njëkk mooy nee na jëkk sa ñaari waajur di toroxlu ci jëm ci ñoom ñaar suñ la woowee nga wuy leen lépp loo am rek nga yéene leen ko di toroxlu ci ñoom di leen liggéeyal ak lépp loo xam ne aajo woon nañ ko rek moom jikko du rafet ci sa ñaari waajur am na ci solo jullit bi moom aajo bi mu war a am moom jullit bi aajo bi mu war a am mooy jikko yu màgg aajo yi mu war a am mooy jikko yu màgg min xaajati ilaal malbas wal mashrab wal mat'am aajo yi muy am ci sol rafet lekk ak naan defal jikkoom de moo gën ci moom jullit bi ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurayra ci leen nañ ci moom yonent bi daal wax ne akmil mu'minina iimaanan ahsanuhum wa xiyaarukum xiyaarukum li nisaa'ihim moom daa ñëwoon ngir mottali jullit ñi seen ngëm waaye ki ci gën a rafet jikko mooy ki ci gën a rafet jikko ci jullit ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li mu wax ci jikko di rafet lu bare nit ki daal rawatina jullit bi aajo ji mu war a am aajo ju yoo xam ne mënu xaar may lan jikko di rafet mu fexe koo am ak ci lépp nag ñu ko mën a amee rek nit ki suy tudd yàlla teewlu ko bépp feebar xool day feebar bépp feebar bu nekk ci xolam rek bu teewloo loolu muy defee maanaam tilim yooyu dina wadd benn par benn ba mucc ci jikko ju ñaaw ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ba tey naan al muslimu axul muslim laa yuzlimuhu jullit ay mbokkam bu mu ko tooñ man kaana fi xaajati axiihi kaana Allaahu fi xaajatihi ku nekk sa mbokk ci aajoom fajal ko aajoom yàlla dina la fajal sa aajo ba tey ku fegal nit ak ñàqale suñu doon la fegal ñàqale loolu yëpp nag nit ki pour mu def ko day am jikko ju rafet yàlla ñu ko sa borom may rek barke borom Tuubaa jikko ju rafet moom am na ay maqaama ci islam li ko gën a màgg ci li islam mooy jikko ju rafet ndax moom mooy fondement ngi jëflante nit ñi lu baax
ak lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko rek ci ab jullit jikko ju rafet moom da tey bokk ñu ngi jëlee ci Ibnul Qayyim naan husnul xuluq yaqumu ala arbaati ashyaa as-sabru wal afa wa shujaa wal adli moom ni mu waxee husnul xuluq moom nee na husnul xuluq moom ñeenti yëf muñ ci la bokk waxoon nañ ko ak moytu lépp loo xam ne du araam moom mooy al afa fegu ci lépp lu araam jàmbaar ci bañ di lor nit ñi ak di daw ak li lor nit ñi maanaam ngay fexee sàmm ak nit fexee sàmm yow nit ki seeni ak rawatina jullit ak maanu tamit ci la bokk ak lan jàmbaarte mooy nga àtte boo meree nga dal boo meree nga nekk nit ku dal kon ba tey ci njàmbaarte la bokk këy yëpp moom nee na loolu mooy husnul xuluq moom nee na ñeenti yëf yooyu la am boroom xam-xam ne nag ci nga bari na ci liñ ci wax moom husnul xuluq mbokki daara yi Xidmatul Muslimin ñoo ngi jéggalu bu baax xam naa ne heure baa ngi dem sax waaye fii la ñuy wàccee suñu kàddu aqil karim am na shaa'ir bu ni innamal umam al axlaaq ma baqiyat fa innahum zahabat axlaaqhum zahab gis nañ ni ulama yi mooy boroom xam-xam yi wax nañ ci jikko ju rafet lu bari li ci Alxuraan indi bari na indi nañ ci quelques aaya ak yeneen bi tamit liñ ci wax moom it da daan soññee ci jikko ju rafet ndax gis ngeen moom it suñ boroom la ne ko innaka la ala xuluqin aziim moom ñu ñëpp moo ci gën a rafet jikko ba pare dañu ci soññ boroom Tuubaa ñu ñëwee tamit seddale ko waat nañ ko yal nañu yàlla may jikko ju rafet ndax jëlee nañ ci Abu Hurayra muy wax naan Yonent bi dafa wax ne laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaagadu wala tadaabaru wala bay'a ba'dikum ala bay'i ba'din wa kunu ibaadallahi ixwaana mi ngi naan yéen jullit ñi bu kenn iñaanante bu leen tamit këpplante maanaam këpptal maanaam koo xam ne day jaay am koo xam ne yow danga dëppoo moom ci jaay mi dañ ko bu client ñëwee daal nga bu fayee nangam nga fexe maa dolli boo leen ci dëppoo tamit moom nee na loolu bu leen ko def këpptal wala tabaagadu wala tadaabaru bu leen bañante wala bayan ba'dikum wala bayan ba'din bu leen jaay maanaam ñu ko mën a waxee mooy ma ñëw di jënd yow ma jënd ba pare yow ngay jaay ñëw ni diw lii ñaata nga ko jëndee mun la nangam nga ne ko wax xàccal ma ñëw jaay la loolu bokkut ci ko ju rafet yeneen daal ne wakuna ibadallahi ixwaana nekk leen ay jaamu yàlla nekk ay mbokk ñoo kon nag jullit ñëpp dañoo war a mbokk kenn waru ci dawante kenn waru ci ñaanante la xuloo yooyu yëpp yal nañ ci yàlla musal jikko ju rafet daal moom liñ ci mën a wax bari na waaye nag suñu xam-xam de moom foofu la toll ak ndonga laaj buy sàkku xam-xam muy ami jug lañ koy wax ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci guddee yi ak vocal yi bari yi ñoo ngi ci jéggalu baax a baax di sant ñëpp di leen gërëm ci teewlu gi am nañ mbégte lool yal nañ sama boroom defal jàmm di ñaanal suñu bopp di leen ñaanal rek suñu boroom fekk ñu ci siraatal mustaqim tam may ñu digg ak topp
lépp dina moom suñu boroom la subhanahu wa taala lépp dëgg rek suñu ñàkk xam la suñu lott ak suñu rëflet moo ko waral mooy ñaan yàlla suñu boroom def liggéey bii di xidmatul muslimin ñu boole ko ci liggéey yi gën a màgg yawma qiyaam barke boroom Tuubaa wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin jaa ngeen jëf